ben IP bu tudd confirm action quoi xam nga donc confirm action ça peut être ça veut dire qu'il est en train de confirmer son album bi nga xamné defon nako mi extraction donc ñu gis né semaine prochaine le projet bi wara génn suma djumul le 3 le def je pense le 3 août donc malay laaj voilà lolu aussi lan ban information nga ci am exactement quoi waaw bom tam ñu koy top té xamoo mom génné won na fi ben album bu extraction album bu nice parce que gaay ko deglu gis nañ ni album bu nice way album tamit yamul mixtape yamul EP album mom je crois que ay affaire yu bare bare ngay exposer donc exposer na li mu mën ci way exposer na li mu mën ci rap ba pare album amna diversité amna ci ay featuring detail yo xamne mi ngi ci won ci biir ay narapi ay wa german xuma xam nga narapi waza xam nga yeah blame pro yeah voilà donc ci beat maker aussi ñom sirou poliman quoi parce que té ñom sirou job nañ ci mu nekk lu nice légui nak da ngay génné album comme limay wax artiste dafa wara actif quoi waro génné album rek dem teul sa diglal du nelaw légui fenn la la gaay mo spectacle té mu ngi def na fay spectacle yu bari bu yagul def ci alliance bu kaw mu fess del alliance bu kaw ak waaw fessal bu ci fermé effectivement voilà def na ci TRG dem na ci digue sa aussi ci meilleure prestation ya voilà donc def na ci salon aussi weur ñoro fune dem na fo jeu légui nak fum tollu ci moy bo génné album nit ñi dañuy poser ay questions yu béré est ce que mom album bi mën na la ren légi mojo ko xam dang ko xamé ben philosophie moy rabbu wawdu yeah lañ ko xamé mom lay proné quoi légi comme mom dafa xass ma japp né rabbu waw bi day fay comme mom moy slogan bi nga xam da koy défendre à chaque fois donc ñew na génné wat benen projet bo xamné duma si yaatal ci biir parce que surprise lay don mais confirm action le tudu mu nek un projet de 7 quoi yeah voilà un projet de 7 titres bo xamanteni dafa dellu ci pour gëna confirmer wat li nga xamné liggéeyon nako ci extraction donc dafa gëna ñew pour wané né extraction quoi la défon voilà amna ciow dama ñëwaat damay confirmer né li mo mënon ci mën na la jog pe na swaral ma def this send ko masterpiece ñu de ko na mo everyday suñu access to praise be dispone interviews. Feel I knew.